seen chaîne Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bu ñu nuyoo ziar Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid ñaanal ko fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram ziar bu baax a baax Serigne Amdi Modou Bende Fall xalifa général de Baye Fall ak mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ngir wàccaayu bis bu am solo di journée culturelle maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine te kuréel gi lëkkale mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëti maam Saliou Fall Daaru Xafoor ak mboolem taalibe yi ak soppe yi muy Jazbul Murid ci njiitul Serigne Modou Fall fas yéene koo amal ñaar fukki fan ci weeru avril 2024 ca Touba Jannatul Mawa pencum maam Cheikh Ibrahima Fall ngir wàccaay bis bu am solo boobu nga xamee ni ñoo ngi ko tudde ren jàmbaari l'islam ku ñëpp nangu taxawaayam ci wetu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul muy maam Thierno Ibra Fati borom Daaru Muxti bis bu am solo boobu nga xamee ni nag njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo koy waajal te tudde ko maam Thierno Ibra Fati borom Daaru Muxti taxoon na ba njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ànd dem ca dëkk bu sell ba Daarul Muxti jaar ci Serigne Bachiru Abdul Quddus mi nga xamee ni moo yore kaddu njabootu ko a Cheikh Ibrahim waaye bi ñu demee ñu fekk ko mu nekk ci ndigalul Serigne Bachiru Anta Ñang xalifa maam Thierno Ibra Fati ci màggaluk Arafa mu boole leen ak doomam Serigne Mouhamad Mbacké mu ànd ak ñoom dem ci Serigne Bachiru Anta Ñang xalifa maam Thierno Ibra Fati délégation boobu nag mbokk yi ñi ci nekkan mooy Serigne Bada Fall Daaru Xafoor moom maam Dam Fall ak Serigne Fallu Cheikh xalifa Serigne Cheikh Fall Khady Gueye Serigne Modou Fall moom Serigne Andi Yaasin mi jiite daayira Jazbul Murid bi lëkkale sëti maam Cheikh la Fall Babul Mouridini ak sëti maam Saliou Fall Daaru Xafoor ak mboolem taalibe yi ak soppe yi Serigne Cheikh Khady Gueye moom Serigne Abdourahim Fall Serigne Cheikh Fall moom Serigne Mbacké Fall moom Serigne Modou Mbenda Serigne Abdou Khadir Diouf moom Soxna Magat moom Serigne Sirif Assane Serigne Abdou Lahad Yadd moom Soxna Maam Say moom Serigne Aliou Fall Mbawor ak Serigne Mohamed Fall moom Serigne Amdi Yaasin lii moo nekkan délégation bi bàyyi ko woon ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall dem teew ci kanam sang bu sell ba Serigne Bachiru Anta Ñang xalifa borom Daaru Muxti waxtaan ak moom ci bis bi jébbal ko bis bi xamal ko ne ko bis bi kat bisub maam Thierno Ibra Fati la waxtaan yu am solo nag am na fa. mboolem ummal islam bi yëpp waaye di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mamadul Muntaxa Mbacké mi nga xam ne moo toogee jotaayub Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Mustafa di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér di ci teg nag mbokkam mii muy Serigne Bassirou Mbacké mii toog moom maam Thierno Ibrahima Fati mi nga xam ne moo toogee jotaayub jëmm ju tedd jooju di maam Thierno Ibra Fati ñu ngi koy nuyu te di ko ziyaara tey bég lool ci jotaay bii ñu am ak moom waaye nag di ko ñaanal tey sàkku koo xam ni say bët tegu na ci image bii nga sarax ñu ñaanalal ñu sëñ Bassirou mii sama borom yàggal ko fi te may ko ak wér ba lim yéene ci toolub lislaam bi yéene ko ci liggéeyub way juróom bii di maam Thierno Ibra Fati mu defe ko nu kawe njortam te ànd ko ak ñëpp am tamit nag tawféexi bis bii ñu ñëw ci moom nekk bis boo xam ni dañoo nekk ci weeru rajab waaye nag mu lënkaloo ak weeru saxbaan wi nga xam ne ku ne xam na ni am na lu ci maam Thierno Ibra Fati am muy tawféex joo xam ne dañu koy dimbalee ñun ñëpp muy bisam bu màgg boobu ñun ñii fi teew tey nag di njabootug maam Cheikh Ibra Fall waaye di ak njabootam moom mii ndax njabootug maam Cheikh Ibra Fall moom mii moo leen njaboote li ñuy tax a jugit weesu loolu bokk yi ñëw ngir am bis boo xam ni dañ koy def di ko defal maam Cheikh Ibra Fall muy journée culturelle boo xam ni ñi ngi koy def ci ñaar fukki fan ci weeru avril ci kër maam Cheikh Ibra Fall ga ca Jannatu Mahwa daaw lañ ko njëkk a def tuddee woon ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi toogee jotaayub Serigne Touba radiyallahu taala anhu ren jii di ñaareel bi yoon ñu fës jox cër boobu sunu kilifa gu tedd googu di maam Thierno Ibra Fati ndax xam nañ ni Cheikh Mouhamadul Muntaxa moo fi Serigne Touba kon jàpp naa ne bu ñu jëlee bis jox ko bis ba ca topp kenn yeewu ko kudut maam Thierno Ibra Fati ndax fu ñu nee sëñ Bamba rek kon maanaam bu cëram génnee moom lépp maam Thierno Ibra Fati mi nga xam ne ku ne xam na mu demee woon ci moom damay wax man ni bu ma sañee wax ni ki njëkk a nekk xalifab Serigne Touba ci kaw suuf man dama naan maam Thierno Ibra Fati la ndax bi mu fi bàyyikoo di dem ci géej gi
dénk ko gannaawam ak li mu ko dénkoon kon day mel ni moo ko njëkk a wuutu ci loolu taxawal ko ca taxawin woo xam ne nettali nañ sax ni ba mu koy bàyyi ca Jolof ca Mbàkke Bari ba mu dellusee mbuumum warga moo newoon ca baraada ba sax ba mu dellusee maam Cerno jox na ko kon loolu mat sëkk la mu doon mu mënta romb loolu kon ñu ñëwoon nag ci kanamam ànd ak sëñ Fallou Cheikh mi mu ànd ak rakkam yi nga xam ne sëñ Modou Fall mais nga xam ne moo jiite daayira Jazbul Murid bi lënkale mboolem sëti maam Cheikh Ibra Fall ak maam Saliou moom sëñ Modou mais moo ko jiite ak ñi mu ko àndal ñëpp sëñ Cheikh Fall Khady Guèye nga ne sëñ Cheikh moom sëñ Mbacke Fall sëñ Amdi sëñ Mohamed ñoom ñëpp ñu ngi ni ànd ci jotaay bi li ñu tax a jóg daal weesu lu dul fas yéenee suuxat la nga xam ne moom la sunu maam yu baax yooyee seqoon te ku ne xam na ni maam Cheikh Ibra Fall ak maam Thierno Ibra Faty la ñu seqoon loolee kawe na lool ñuy jéem a barkeelu nag ci seen jëmm yooyee moo sabab ñu ñëw fii ngir jël bis boobu tudde ko maam Thierno Ibra Faty toog fii nag ci kanamu sëriñ bi di sant bu baax tey gërëm tey sàkkuwaat rek li ñu tàmbale woon na ko ñëpp ñaanal te ñaanal la ñu sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda ni nga xam ne moom la ñu bàyyi ko ci moom te moom it mu toog ci buntu kër maam Cheikh Ibra Fall sama borom guddalu fanam moom it te may ko wér ñu ngi wàcce suñ kàddu di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoom benn lañu woon ndax Cheikh Ibra Fall moom xam na ci sëñ Tuubaa loo xam ne kenn xamu ko moom ndax moom daana ko wax dëgg na daana wax ne ku sëñ Tuubaa jox dara de ku sëñ Tuubaa jox dara ndab ba yoon wi daj yokkam ko naa xam la ci rek ku dul Ceerno daal laa xamut ci moom daal waa ñoom ñaar daal xamut ci ñoom daal borom daal di jóge ni fii di dem tay ba cekkeen ba mu demee ba romb ba toll Mbàkke Bawol ñu ne ko léegi de mooy kër Cheikh Ibra mu ni Cheikh Ibra li fi liggéey këram mu ne waaw mu ne nan fi jàdd ba moo nuyu ko boo ay fas la ñuy war ñu jàdd bañ jàddee ci buntu waa ji nga xam ne moo ko doon nuyule ne ko Ceerno de mooy nuyule bu mu daal mu ne ko Ceerno de xam nga ne du ñëw fi mu ne ko moom ma nga ci buntu kër ba taxaw ak fasam mu daal di bëri daal di jóg daal di lawi leen sàkket yi mu ngi jaanoog borom daal waaye nangu ko na mu ne ko ñëwal rek bu ñu yàq sàkket yi mu ne ko déedéet yëpp nañ daane yëpp sàkketi xat la wat boobu nañ daane yëpp ba noppi ñu daane sàkket yi ak yëpp ba noppi mu soog a ñëw nuyu sëñ bi waaw ni ko yow de koo xam ne kii xam nga sëñ Tuubaa da nga xam ne yaay moom ndax man de maa ngi njiitul yoon wi waaye xaw ma ci yow dara seen diggante ku dul moom nag xam naa léppam waaw mu ne ko waaw ñëwal nuyoo rek mu ne ko da ngay fanaan boo demee tay ba cekkeen li war ci yow duñ ko def da ngay fanaan fii sëñ bi ni ko wax dimbale ma rek bu bennee ma ñëw seet ak yooyu bari yu ma xam ci moom man ndax dama nekkoon ak mag ba tax na xam naa ci seen diggante yoo xam ne kenn xamu ko ci ndax ñooy sëñ bi rek nag boo ko tegee fee day jeex tàkk ñooy sëñ ñooy tàmbali ñooy mujj waaw moom ku leen xam rek xam ko waaw ba tax na man jàppee naan ko noo xam ne nii Cheikh Ibra nin jàppe borom daara rek noonu lañ ko jàppe na waaw noo ngi ñaan yàlla loolu doxal ko ci yéen it ngone yi benn jàppante noonu man xam naa ci ñu bari xamoon naa Cheikh Khady Cheikh Amdi Khady waaw ak ñu bari xamante naa ko ñoom waaw waaye xam na ne daal ñaar daal ñaari duñ kenn waaw ñooy sëñ Tuubaa daal moom ñooy sëñ Tuubaa bu wóor a wóor te xam nañ ko noonu jàpp nañ ko noonu waaw noonu waa daara moom te ñëpp gépp daal xam nañ ko loolu lan jàppit bu ngeen di gisee loolu ñu noo ngi ci loolu bu ngeen di gis ni ngeen xam noonu rek lan leen jàpp waaw bis bi it ni nga xam ne mooy nisfu Sàmbaan bi ak Kazu Rajab bi yëpp noo ngi ñaan barke bu ci nekk
yàlla defal na seddunu ci ban doyal ci waaye njabootu si borom Daaru Muxti ak njabootu Cheikh Ibra Fall yëpp waaye nag war na ngeen xam ko rek ngeen xam fan ne daal bu ngeen géejee fii wala nu ko ji gisee wala lu man doon ngeen xam fan nekk rek xam ne nun noo nga foofu te ñëpp ba ci gone yi kuy man di doon xam na loolu ci biir xam jàpp nañ ko it waaw bis bi kañ la ñaar fukki fan ci weeru avril. ñaar fukki fan ci avril fu ñu koy defee Touba Jannatul Mahwa. Jannatul Mahwa waaw baax na bu soobee yàlla fii daañu leen ko wax ñoom ñëpp ñu ñëw fekk si bis bi te ngeen ñaanal nu ci nag bu baax a baax a baax waaw xanaa damay kan loolu si Sëñ Abdourahmane doomam ju baax ji nga xam si Abdou Khoudoss ko jur bis bi ñuy defal Cheikh Ibra Fall ca Kaolack muy ñaar fukki fan ci weeru koor yu ñu jàpp ne ci la Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall li ko gisee daan nañu ci defal loo xam ne lii fii la ko daan def ci daaru te daawuñu ko digal moom moo ko daan seet di ko def nga xam ne at mu ne daan na jàng lu ma téeméeri kaamil am na moo xam ne sax téeméeri kaamil ak juróom fukk la jàng ci bis boobu te bi mu fi jógee ba léegi itam njabootam gi ñu ngi koy def te su ma mosaana ñëw fii bëgg dem siyaare ji ko ci biir loolu du nangu ma gis ko ci ñu loolu mel ni loolu dama cee doon dara da ko daan def ba noppi di wane ni moomu leen ko yéen képp ñun ñëpp ko bokk li ñuy def taxu leen te ni mu ci daan binde la muy bind di ko ci ñaan day mel ni yoon murit kenn dawul daj ñëpp daana daj ci loolu sëñ Bass mii nga xam ne moo yore baatu Daaru Muxti te ngeen jox ko te man ko it lool man daan naa jokkoo moom lu bare ci ki doxoon suñu diggante mooy sëñ Bamba Sugu moo nu boole woon waaw ñu daan jokkoo lu bare lii daal bég nañ ci lool nun ñi ñëw bég nañ ci ñan fa bàyyi bég nañ ci ñi nga xam ni danañ gis lii dinañ ci bég ñu ngi ñaan sëñ bi yàgg fi lool te wér lool dolli ko ci loolu dana xaw a yéem sax aslaf ndax tey bi fi sëñ Bass ñëwee sa baay sëñ bi téléphoné na ma fii sëñ Muntaxa téléphoné na ma tey ci fii xam naa boo waxtu bu doon amor ay 2 heures 4 heures sëñ bi ci boppam téléphoné na ma fii waaw ba mu tëddee fii sax mu sone ma ne kooku mu ni mën a Muntaxa ma ne ko Muntaxa man dama bëgg a dallu la mooy mu ne ma kañ lay woote waat boobu Muntaxa man sax mu ne xanaa Muntaxa mi nekk Tuuba Muntaxa mi nekk sëñ Bass moo ma ni sëñ bi soxla ba tax na ñëw fii bëgg waxtaan ak moom waaye bëri dina def sax xam naa yàlla bu ma wàññi dara lam ma ca wax ci loo xam ne li wax na ma ne sant naa la defal naa la nangam ak nangam loolee yàlla na ngeen ci am yéen ñëpp nu bokk te xam ne it bis bi ma tàmbalee yéen man màggat naa waaye nag jàpp naa leen jàpp gu wóor goo xam ne ni may jàppi samay doom rek ni laa leen ñi may jàppi ñii rek naan laa leen jàppi waaw lépp ci ñu noonu la desee tawfeex ak ndimbal ba ñu mën a ñëw nag di sàmm loolu waaw di fi ñëw bu baax rek ndax lii kat njariñ rek la ci noonu waaw waaye nag ñoo ngi ñaan ci barke maam Cheikh Ibra ak maam Cerno Ibra Faati maanaam mag gi na ko suñu borom téye yaram wi bu baax a baax def ci kàttan goo xam ne da nga fi nekk ba mu soob la ba li nga bëgg ci sa yoonu way jur yu tedd yi nga defe ko nu kawe sa njort
loolu daal ñu ngi koy dagaan sëñ Touba di ko dagaan maam Thierno Ibra Faty di ko dagaan maam Cheikh Rafal xam naa ne mën nañu ko yàlla nañu ko defal ci sa jëmm ji. kon mbokk yi yéen a ko gis muy jataay bu am solo lool di jataay boo xamee ni fii Serigne Touba Khadim Rasoul dégg na ci maam Cheikh Ibrahima Fall dégg na ci waaye maam Thierno Ibra Faty dégg na ci dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xamee ni moom la Serigne Bassirou Anta Niang yëkkati nii la mag ñi nekk woon nii la mag ñi doon dundee benn lañu wan kenn ku nekk lu baax la nga am nga yéene ko sa morom dégg ngeen Serigne Bassirou Anta Niang ci mbax gi ci woyof gi ci bëgg gi Serigne Touba ci bëgg maam Cheikh Rafal Babul Mouridine témoignage yu am solo yi nga xamee ni si def na ko muy ndono lu am solo yoo xamee ni si ndaw ñi war nañu ko sàmm bu baax a baax a baax bu ko dara xajamal bu ko dara yàq ba ëllëg ñu mën koo jébbal génération bi nga xamee ni si ñooy ñëw ñu mën koo jëriñoo jataay bu tawfixe boo xamee ni si mbégte mu mat sëkk xaru kanam gu leer naññ waaye itam cofeel gu mat sëkk si njabootug maam Cheikh Rafal cofeel gu mat sëkk si njabootug borom Daaru Muxti moo doon feeñ ci mbooleem xari kanam yi nga xamee ni si teewoon nañu fa gannaaw bi nga xamee ni si nag Serigne Bassirou Anta Niang xalifa borom Daaru Muxti ñaanal na mbooloo mi Serigne Mouhamed Mbacké moom Serigne Bassirou Abdoul Khoudous mi nga xamee ni si moo leen yóbbu woon ci Serigne bi te taxaw fa taxawaay bu am solo lool bu mat sëkk boo xamee ni si taxawal na fa mbooleem njabootu borom Daaru Muxti ci yéene ju am solo defee ko nu kawe njortu ànd na ak mbooloo mi ba ci buntu kër bi mu waxtaan ak ñoom saafonte ak ñoom waaye ñaanal leen délégation bi daal di wàññeekuwaat jëm si dëkk bu sell bi di Touba Mbacké kon mbokk yi bis baa ngi noonu journée culturelle maam Cheikh Rafal Babul Mouridine daayira Jazbul Mourid bi lëkkale sëti maam Cheikh Rafal yi ak sëti maam Saliou Fall Daaru Xafoor ak mboolem taalibe yi ak soppe yi di ko wootee le 20 avril 2024 ci Touba Jannatul Ma'wa pencum maam Cheikh Ibrahima Fall ren nag ñu tuddee bis bi borom jébbal bis bi borom ndax maam Cheikh Ibrahima Fall lépp lu muy liggéey Serigne Touba la te Serigne Touba Khadim Rasoul digganteem ak borom Daaru Muxti benn la kon bisu borom Daaru Muxti ma ngi noonu ñu koy yëgal mboolem njabootu borom Daaru Muxti mboolem dëkk yi aju ci Daaru Muxti mboolem cheikh yi Daaru Muxti yépp rendez-vous bi 20 avril 2024 journée culturelle maam Cheikh Ibrahima Fall Touba Jannatul Ma'wa pencum maam Cheikh Ibrahima Fall jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu seen chaîne Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 dee leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.